asalaamaaleykum sama mbokk techniciens yi ziar naa leen sama mbokk électriciens yi waaw tey damay ñëw def préinstallation climatisation donc bien vrai que du ma expert ñuy wax sax du ma expert en xaw ma technicien froid ah mun ma monter clim mais bon préinstallation mën naa ko def bon tuyau PVC 63 bi ngeen di gis moom mooy indi moom moo relier diggante groupe bi maanaam condensateur bi ak clim bi moo ko relier mooy PVC 63 bi ngeen di gis PVC 25 bi bon clim bi ci kaw ndoxam mooy évacuation d'eau am day ñëw ak rez-de-chaussée bi dañuy def fii benn tee pour évacuation d'eau rez-de-chaussée bi ok après mu wàcc ñëw ni soit mu nekk ci regard wala mu nekk ci pot de fleur wala ñu def ko ni wàccee ko ci jardin bi donc loolu préinstallation boobu laay def de ce fait que après boo defee préinstallation bi bu desee lu dul branchement ak yooyu mun nga woo expert mu def branchement bi mais comme on dit rek fer moom kenn du ko laal ci bâtiment mun nga gas mais bu laal fer moom bu ko dagg quoi waaw fer moom mooy sidditu bâtiment boo ko laalee rek da ngay waye diloo bâtiment bi. ok léegi kii naa ko def naa branchement bi évacuation d'eau bi nekk ci kaw maanaam clim premier étage bi bii mooy indi clim premier étage bi bii mooy clim rez-de-chaussée bi bii moom mooy wàcc ci jardin bi wala ci pot de fleur bi wala bon l'essentiel moom mooy yóbbu évacuation d'eau bi donc gis ngeen fii xaw na am pente tuuti parce que à chaque fois il faut ngay sóoraale pente mooy xaw am tuuti pente donc bon comme bii moom jarul pente parce que day wàcc mais bii dugg ci rez-de-chaussée bi fii clim rez-de-chaussée bi fii chambre bi dafa war a am pente tuuti mu jógee ci clim bi wàcc ok méttiwul quoi. yëpp waaw clim bi fii lay génn PVC baa ngi fii fu ma def ciment bi noonu PVC 63 baa ngi foofu donc soo xëccee saako ciment bi rek da ngay gis këyit ciment bi rek da ngay gis kii PVC 63 bi donc PVC 25 bi génn na type orange bi pour prise bi la quoi alimentation bi donc fii pour rappel il faut ngeen di utiliser grinderie boo leen di def raccordement yi utiliser leen grinderie parce que bon grinderie daal moom mooy waaji quoi parce que bu fekkee da nga xàppati lu rëy il faut nga def ci grinderie quoi waaw pour bâtiment bi pour mur bi bañ a am fissure donc il est recommandé ngeen def grinderie fii tamit ngeen kuule ko nekkul maçon baa koy kuule électricien yi yaa ko war a kuule parce que yaa ko dagg sinon da ngay fay maçon rek mu kuule mu defaral la ko jaayeen jëf